bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Kipango Jàng Wolof ñett maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di jiital ci nuyoo bi njaatigal Kipango gi di sëñ Cheikh Lo di ci toftal mboolem magi daara yi fi nekk di nuyu itam sunu mboolem mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci njàngum wolof mi waaw di am mbégte ànd ak yéen ci wëppaw doxantu di ci ànd ak sëñ Modou Kara Sène mi bisimilah. waaw mbokk mi wax ak yéen moo ngi tudd Alaaji Fallou Seye waaw bokk ci ñi nga xam ni mbootaay gu wax moo leen dalal jàngal leen làkk wi ba ñu kiilu maanaam mën koo bind ak dawal ci lu wér wëlbatiku it di liggéeyal mbootaay gi ci wet yu bari lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi lu jëm ci saabal ak ci yeneen i pàcc yoo xam ni lépp ci kuréeli mbootaay gi la bokk waaw moom nag Alaaji Fallou Seye mi ngi dëkk ca goxub njaareem Limaamu Laay nekk bokk ci tundu Ndakaaru waaw kay sëñ Kara ngir tontu ci salaat bi danañ njëkk a dikk ak yow maanaam ci tur yi fu mu jóge ba noppi turu Amazone yi fan la jóge te ngir xam loolu dañuy delluwaat tuuti ci wàllu mboor waaw ci jamonoy explorateur yi mooy nit ñi nga xam ni ay saa Europe lañ doon ay tubaab maanaam nit ñu weex nga xam ne dañ daan xëy rek waaw yéeg ci seeni gaal yu mag yooyu ñu way bato daal di tegu ci jéeri ji mel ni kuy war àdduna si di lu ñu toog ko gëstu ñoom nag jamono yooyu ba ki nga xam ni moom lañ tuddee Christophe Colomb lu ñu too ba gis kembaar gi ñuy wax Amérique tey jii dafa dellu si xibaar ko mbooleem ñi nga xam ne ci loolu lañ doon yëngatu ni ki moom bi mu defee loolu ba noppi yeneen nit ñu weex ñi nga xam ne ñoo féetoo Portugal yi ñoom it daal di yéeg ci seeni bato daal di ñoom it wóotali ci lu mel noonu ñoom it ñu dem ba daj ci kembaar googu muy kembaar Amérique nga xam ni fa la Christophe Colomb gisee moom ba nga xam ni Christophe Colomb moo ko njëkk feeñal bi saa Portugal yooyu demee ba tolloog àll bu rëy bu yaatu lool fekk fa ay jigéen nga xam ne ci àll bi lañ doon dund nga xam ne ay jigéen ñi xeexkat lañ woon ay jigéen ñi jàmbaar xeexkat doon bañkat ba jot nañ fa jëflanteeg saa Portugal yooyu léegi ñoom it biñ dellisee ñoom it di nettali seen mboor nga xam ne xeetu jigéen ñi jàmbaar yooyu Amazone lañ leen doon wooye ci tubaab ñoom nag ngir wax fan lañ fekkoon jigéen ñooñu ak lañ jëflanteeg ñoom ci mboor mi ci lañ tuddee barab boobu nga xam ne fa lañ fekkoon soxna yooyu àll boobu noonu ci lañ ko tuddee Amazone kon turu Amazone yi foofu la jógee dinaa la tàbbal ay nataal sax ci xeeti jigéen ñooñu nga xam ni ñoom lañ doon jaamar lool ci jamono yooyu waaw kay kon sëñ Kara xeeti jigéen ñooñee la saa Portugal yooyu dajaloon doon jëflante ak ñoom ci wàllu xare ci ñoom nag la saa Portugal yooyu wala bu jikko daal di tuddee àll wu rëy bu yaatu boobu Amazone bu ko defee nag Amazone mi ngi nekk ci kembaaru Amérique maanaam continent américain boo demee kembaaru Amérique ca sowu jantu kembaar ga fa la Amazone nekk waaw kon buñ ne fan la Amazone nekk dañ naan Amazone mi ngi nekk ci kembaaru Amérique ca sowu jantu kembaar ga foofu la àll bii ñu tuddee Amazone nekk waaw sëñ Kara ni ko ma la ko waxee ci kaw Amazone àll boobee ka njëkk a daj ka njëkk a gis moo ngi ko tuddee
jigéen ñi nga xam ne ñoom la fa dajaloon te amaloon ak ñoom xeex bu metti xare bu metti te jigéen ñooñu ca jamono yooya xeeti jigéen yi jàmbaari xeexkat yooyu Amazone dañ leen tuddee woon bu ko defee saa Portugal gi nga xam ne moo njëkk a gis àll boobee dafa wëlbatiku àll boobee nga xam ne moo ko gisoon tuddee ko jigéen ñam fa dajaloon te amaloon ak ñoom xare bu metti ñu tuddoon Amazone fa la jaalee tuddee àll boobu Amazonie bu ko defee wolof moom tur wi ni mu tudd rek la koy woowee wolof day daal di wax Amazonie ndax baatu loyu z amul ci wolof bu ko defee wolof Amazonie rek lay wax du mën a wax Amazonie mi ngoog bu ko defee nu dikk ci yaatuwaay bi waaw kay bu ko defee sëñ Kara Amazonie mooy loolu ngay seen noonu nataal yi ma la yónnee mooy lenn ci kembaari Amérique nga xam ne li tiim États-Unis li tiim Amazonie képp laa jël foofu ngir ngeen mën cee teg bët bu ko defee bu ñu demee ci ñetteelu nataal bi ci suuf gis nga rëdd wu wërngalu woowu te yor wërgoowu mboq mboolem loolu nga xam ni wër na ko yëpp rek loolu mooy tolluwaayu yaatuwaayu Amazonie nga xam ne mooy àll bu rëy boobee nga xam ni moo ngi toll ci juróomi tam deret junniyaay ci wet gu ne yu tegal juróomi junni maanaam juróomi tam deret yu tegal juróomi junniyaay ci wet gu ne muy 5,500,000 kilomètres carrés nga xam ni maanaam mat na Sénégal ñaar fukk ak juróom-ñaari yoon maanaam boo jëlee Sénégal nga xam ne mi ngi toll ci yaatuwaay ci 196,714 kilomètres carrés muy téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn junniyaay ci wet gu ne yu tegal juróom-ñaar téeméer ak fukk ak ñeent ci wet gu ne nga xam ni kon maanaam yaatuwaay Sénégal boo ko fulee ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar ci ngay soog a am yaatuwaayu àll boobee di Amazonie nga xam ni kon àll bu rëy a rëy la waaw mun nañ ni ci bokk na ci ñett àll yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci àddina si moom Amazonie bi waaw ko sëñ Kara laaj bi nag moom nekk na bokk na ci laaj yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci li ñuy waxtaanee di Amazonie ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ni dëppoo wuñ ci moomeelu àll boobee li ko waral nag mooy daa nekk ci diggante boo xam ni dëkk yu bari dañ cee laale nga xam ne dinaa la indil ay nataal yoo xam ni di nga gis mboolem dëkk yi ci laale ak dëkk bu nekk maanaam fan la ci sa moomeel toll. waaw koy sëñ Modou Kara kon boo gisee nataal yi ma yónnee ak mboolem dëkk yi ma ci toftal di nga gis ne kon àllub Amazonie laal na ci juróom-ñeenti dëkk yoo xam ne dëkk bu nekk ak kem na fa say dig toll nga xam ni ki ci ëppale maanaam ci téeméer boo jël ki ci ëppale mi mel ni mooy dëkk Brésil nga xam ni téeméer boo jël mi ngi ci am juróom benn fukk ak ñett moom Brésil nga xam ne day feeñ sax ci nataal bi nga xam ne moo ne ci kaw mbooleem juróom-ñeenti dëkk yi wér àll boobee nga xam ne Brésil day mel ni moo ne ci digg bi mel ni moo ëpp li nga xam ne moom la tibb ci àll boobee li nga xam ne moom la ci uuf wala fi nga xam ne fa la réewum Brésil boof ci àll bi moo ëpp ndax mi ngi mel ni bu dee àll bi yëpp téeméer ci téeméer la kon juróom benn fukki ak ñett Brésil moo ci boof ki ci topp di dëkku Pérou nga xam ne moom téeméer boo jël fukk rek la ci am maanaam bu dee àll bi téeméer la fukki yi moom la dëkku Pérou jël ki ci topp di Colombie nga xam ne moom téeméer boo jël juróom-ñaar la ci boof wala moom la jël ci àll bi dëkk bi ci toppaat di Bolivie nga xam ni moom ak Venezuela ñoo ci tolloo ay dig ñoo ci tolloo cër àll bi ñoom maanaam téeméer boo jël ku ci ne ci Bolivie ak kii ñoo tolloo lañ ca am lañ ci boof juróom benn la ci téeméer boo jël ñu teg ci dëkk bu ñu naan Guyane ani moom téeméer boo jël ñett la ci am ci yaatuwaay àll bi ñu teg ci dëkk bu ñu naan Suriname nga xam ne moom téeméer boo jël ñaar la ci am ñu mujjee ci yenn ñaari dëkk yi nga xam ne mooy Guyane française nga xam ne kon maanaam France
ci territoire d'outre-mer yi am maanaam goxam yi nga xam ne dañoo jéggi jéeri ji am na ay gox yu moom yoo xam ne dañoo jéggi jéeri ji Guyane mii ci la bokk ñu tuddee ko Guyane française ñoom tubaab bi moom la ñuy woowee TOM mooy territoire d'outre-mer te ak o ak ma nga xam ne moom téeméer boo jël mi ngi ci am benn ak xaaj moom ak Équateur ñoo ci tolloo téeméer bay jël benn ak xaaj la ci am kon nga gis ne kon seen kara kon buñ sukkandikoo ci nataal yooyee dañuy gis ne réew mii di Brésil moo ëppale ci li nga xam ne moom la boof ci àllub Amazonie am na ni nga xam ne moom lañ koy jagleel sax ci loolu lañ sukkandiku ngir di wax ne àllub Amazonie réewum Brésil moo ko moom waaye buñ delloo ci nataal yi ak mbooleem ñi nga xam ne noonu lañ séddalee mbir yi di nga xam ne kon maanaam Brésil kese moomu ko ndax ni ki ñu ko xamee daa nekk àll boo xam ne dëkk bu nekk am na fa sa say dig toll te kéem ni fa say dig toll maanaam loolu noonu yaa koy moom kon daal ci gàttal sëñ Kara ñu xam ni maanaam àllub Amazonie mel ni réew rek moomu ko waaye réew moom daa am ñeneen ñu ngi ko bokkal donte moom da cee ëppale lool ni ki ñu ko gisee ci nataal yi ñu ngoog nga xam ni kon buñu ne réew mi nga xam ne moo ci ëppale mooy réewum Brésil nga xam ne daanaka lam ci ëppale ñee jégg na dayoo lool waaw ba tax ñu koy askanale àll boobu def ko moomeelam waaye du moom rek moo ko moom ci gàttal waaw te sëñ Kara ngir firndeel loolu nit ñi di wax ci ne Brésil moom àllub Amazonie maanaam daa dem ba diggam ni mu ci toll ak kéem yaatuwaayu ni nga xam ne noonu la ci boofee ni mu toll daa dem ba moom sañ-sañ ñu ci am sax mën nañ ni kenn amu ko ci waaw ndax bari na ci ay jëf yu fa ay mbootaay bëggoon a amal yoo xam ni moom Brésil tegoon na ci loxoom ndax sañ-sañ ñi ci am ne loolu du fi amee niral bi mu la ci jox mooy bu yàggul rek gannaaw lakk bi nga xam ne moo fa mujj am mbooleem réew yi nga xam ne ñoo seq mbootaay gi ñu tuddee G7 nga xam ne mbootaay la goo xam ni daa ëmb juróom-ñaari dëkk yi nga xam ne moom la jàpp ne ñoo gën a am koom-koom wala ñoo ëpp doole ci wàllum koom-koom ci àdduna si boole leen ñu G7 nga xam ne France la bokk am ni ñoom dañoo bëggoon jël dogal jël àllub Amazonie boobu di ko doxalal seen bopp waaye kii di Brésil daa lankoon lool bañ ba tëdd ci naaj ba ne loolu du fi amee te sañ-sañ boobu li ko waral mooy ni ki ma ko waxee cër bi nga xam ne am na ko ci àll boobu waaw te nit ñi nag ci loolu la ñuy sukkandiku ak sañ-sañ yi ko loolu jox ba di wax ne Brésil moom àll bi waaye ni ki ngeen ko gisee ni mu ko seqal bëri na donte moo ci ëppale lool. waaw kay sëñ Kara nga sànq ci kaw maa ngi lay junj ni bi ma lay wax fi turu Amazone jóge maa ngi lay wax sa Portugal yi nga xam ne ñoo doon joow ba yegg fa ba ñoo doon dawal seeni bato ba yegg fa jigéen ñañ fa njëkk a dajeel doon jigéeni xarekat nga xam ni loolu ginnaaw bi lu ñu tukkatu sa Amérique boobu tudd Christophe Colomb ginnaaw bi mu gëstoo ba daj kembaaru Amérique la woon te loolu mi ngi nekkoon ci 1492 maanaam atam junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar boobu la woon nga xam ne ginnaaw loolu la saa Portugal yooyu demoon foofu ñoom it ba daje fa ak jigéen ñooñu nga xam ne kon diir boobu ba léegi àll boobu ay nit dañ faa mës a dëkk te mboolem ñi fa dëkk yëpp gëstukat bi ñu leen xaymaa nee nañ toll nañ ci fanweer ak ñeenti tam dereeti nit maanaam 34 millions d'individus fanweer ak ñeenti tam dereeti nit yoo xam ni ña nga dëkk ci àll boobee te ci fanweer ak ñeenti tam deret yooyu maanaam ñetti tam deret yi maanaam ñetti millions yi ay indien lañu xeet bu ñuy tuddee indien naa dinaa dugal seeni nataal waaw nga xam ne ñoom ñi ñëpp fanweer ak ñeenti tam deret nit yooyu muy 34 millions de personnes yooyu ñu ngi leen di séddalee ci 420 tribus maanaam ñeenti téeméer ak ñaar fukk xeeti nit yoo xam ne ña nga fa dëkk gëstu naa ci nag lu toll ak ñeenti xeet yoo xam ne xeet wu ci ne dinaa la dugalal ay nataal ndax nga gis yan xeetu nit la ak nañ daan dundee waaw xeet wi ci njëkk coofaan lañ leen tuddee coofaan tur bi nag fa ma ko gëstoo nii lañ ko fi bindee waaye nekkul ni dama ko doon jéem a wolofeel moo tax ma bindee ko nii waaye fa ma ko gëstoo nii lañ ko bindee xeet am na ci xeet woo xam ne coofaan lañ leen tuddee ñoo nekk ñii waaw sëñ Kara lii
benn ci xeet yooyu la ñoom lañ tuddee ay coofaan nga xam ni bokk na ci xeet yi nga xam ne sax ñoom daanaka mën nañ ne seen xeetu dundin gën naa jege dundin wi xew léegi nga xam ñoom daanaka dinañ sol yére donte am nañ ay mbir yu ñàng yu ñu def ci seen kanam yi waaye dañ sol ay yére te dañuy togg di lekk dañuy togg ngir lekk donte léeg-léeg ñu rëbbi mbaa ñu witti waaye ñoom lépp dañuy togg di lekk mbaa bu ñu rëbbee ba noppi it bu ñu ñëwee dañ koy togg lekk ko nga xam ne dañuy sol ay yére ñoom ñooy tuddee coofaan waaw koy sëñ Kara ñii it weneen xeet la boo xam ni bokk nañ ci fanweeri tam dereeti nit ñoo ñu di dugg ci di dund ca àllub Amazone yi nga xam ne ñii ba léegi ñoog ñee sorewuñ ñoog coofaan yooyu sorewuñ ndax ñoom gis nañ ni dañuy witt di lekk lañuy togg di lekk dañuy rëbb itam mel na ni it dañuy sol ay yére ni ki ngeen ko gisee ci nataal bi nga xam ne ñii ba tey am na ñeneen xeet ñoo xam ne ñoo leen gën a ñàng ñoo xam ne moom dafa mel ni ci dund yu njëkk yi leen di dund waaw ko sëñ Kara waaw ñii it weneen xeet la wax ni bokk nañ ci fanweer ak ñeenti tam dereti nit ñay dund ci àllub Amazone yi di benn wala di wenn ci ñeenti téeméer ak ñaar fukki xeet yi nga xam ne ñoo fa nekk waaw ci ñeenti téeméer ak ñaar fukki xeet yi fa nekk xeet wi wenn la ci gannaaw ñaar ñu wala njëkk a wan waaw nga gis ni xeet wi it ñoom daanaka ñooy gën a àlle ba léegi seen dund moo gën a àlle ndax bu dee ñaari xeet yi ñu ma la njëkk a wan donte ñàng nañ loolu waaye dañuy sol ay yére gis nga ne dañuy sol yére te dañuy togg di lekk donte léeg-léeg ñuy witti ak rëbb waaye xeet wi gis nga ni ba tey ñoo gën a ñàng ñee jiitu ndax ñi ngemb rek la ñuy def duñ sol yére ngemb la ñuy def duñ sol yére waaw ba noppi it gis nga ay jumtukaay yu yàgg la ñuy jëfandikoo ay xeej ak ay fitt ak ñoom seen waaw ba noppi rëdd seen kanam yi ay rëdd yu ñàng yoo xam ni boo daj ak ñoom ci àll bi faaw nga tiit baa nga daw waaye ba tey xeet wi am na weneen xeet woo xam ni moo ci gën a yéemu ba léegi ñoo gën a àlle ñoo gën a rabe ñoo ñëpp maa ngi ciy dikk waaw kay sëñ Kara gis nga xeet wi ma mujjee dugal nga xam ni daanaka ñoo gën a yéeme ñee jiitu nga xam ne ñii daanaka rek ay nit àll lañ waaw doon ñii xeeti nit yi ndeke ba léegi ñu ngi des ci àdduna bi di dund te ku dem ca àllub Amazone boobee fekk leen fa nga xam ni ñeenti téeméer ak ñaar fukki xeeti nit yi nga xam ni moom laa junj ne ñu ngi dund ci àll boobee xeet wi wenn leen ci ñu tuddee leen seen tur wi sax neexu la tudd waaw muy xeetu waawaranis xeetu waawaranis waaw nga xam ne ñoom daanaka ay nit àll lañ rek gis nga ni ñu ñàngee te daanaka ñoom buñ sukkandikoo ci nataal yi nga xam ni moom lañ gis ci bi ñu gis yëpp ñoom daanaka rëbb rek la ñuy dundee ak witti rëbb ak witti la ñuy dundee rëbb ci rab àll yi gis ngeen nit kook ci kaw mel ni ko rëbb yoon ay golo waaw rëbb ci rab àll yi la ñuy def ak di witti di lekk nga xam ñoom daanaka jaramu ne la ñuy def waaw as xob la ñuy jël taf ko ci seen awra li ci des yëpp noonu lañ koy bàyyi waaw xobu garab daal la ñuy jël def ko ba mel ni loo xam ni mën nañ koo suturaale seen awra rek ñu suturaal ko te am na ñoo xam ne sax daanaka duñ ko def nga gis ni kon mu nekk na xeet wu ragal lu lool wu yéeme waaw nga xam ni kon xeeti nit ñi ba léegi ku dem ci àllub Amazone bu rëy bu lëndëm bu yéeme boobee di nga leen fa fekk waaw nga xam ni kon sëñ Kara ñeenti xeet yi mooy yi nga xam ni gëstu nañ seen nataal dugal ko waaye am na yeneen yu des yoo xam ni bëri nañ bëri boo xam ni mën ñoo tàbbal yëpp moo tax ñu jukki ci yenn rek yi ci gën a ñàng daal di koy tàbbal waaw nga xam ni mboolem ñeenti xeet yi ma la wal xeet wi ci mujj ñoo ci gën a yéeme nga xam ne ñoom daanaka ba léegi dund bu njëkk ba la ñuy dund muy lu jëm ci wàllu rëbb ci rab àll yi ak di witt di dundee waaw waaw moom kay gis nga ko sëñ Kara yéeme na lool waaye nag bu ñu sukkandikoo ci nataal bi day mel ni boo duggee ci xeet wi am nañu koy def am nañu ko dul def léegi nag nes ko lootaabee ak nes ko tëggee bay séddale wala bay mën a ràññee ñi koy def ak ñu ko dul def loolu moom gëstu yéem a gëstu yeggu ci waaw samay gëstu yeggul ci loolu waaye xam naa ne daal mel na ni am na ñuñ ko jagleel daal
waaw loolu noonu ñu ne am na ñu koy jagleel waaw ndax xeet yi boo demee ci seen biir dañuy lootaabee seen i mbir noo xam ne xeeti nit yu ne dañuy am ay jagle nga xam ne ci jagle yooyu ak ci mandarga yooyu ci la ñuy xàmmee seen biir ñi nga xam ne ñooy kilifa yeeg ñoo ca topp ak ñoom seen waaw loolu moom day am ci xeetu tribu yi waaw xeeti nit ñi bon. ok sëñ Kara waaw loolu tamit loolu it sama gëstu eggu ci waaw gëstu gan wan xeet fa ëpp doole ak na wan xeet moo fa ëpp nit ak ñoom seen yooyu moom it gëstu gi yeggu fa waaw am naa loolu lu ñuy gëstuwaat la daal ci indi ay tontu.